waxtaan bi tey li ko yëkkati mooy ku nekk xam na ne Sénégal dafa censé président de la République booba ak léegi ñi ngi ci téeméeri fan ginnaaw bi ñu censé président bi ak tey mu am ñenn ci ay opposition yoo xam ne génn nañ ñu def ko ni leen ko démocratie maye mooy ñu jàngat liñ gis ci ginnaaw bi ñu falee président de la république ba mu def téeméeri fan ana ñoom lan lañ jàngat ci téeméeri fan yooyu. président de la république moom itam ci lu tombe comme ni mu ko mën a waxe mu génn waxtaan ak sénégalais yi waaye mu yemook daanaka bi muy def téeméeri fan waaye bi muy tàmbali dafa wax ne moom wootewul pour def bilan te mënta sax def bilan parce que bu fekkee bilan matériel bi sénégalais yi di xaar damay wax ne loolu mënul nekk. parce que tey bu fekkoonte ne monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañu koo fal ne ko li ñu la falee mooy benn doomu Sénégal bu nekk amel nga ko benn bouteille si mënul réaliser doomu sénégalais bu nekk mu jox la benn bouteille si ci 100 jours mënu ko. su fekkee bitim réew lay wute ji jiba su demee passé commande bi ca usine ba balaa ñu koy liggéey ba koy jaarale ci bateau yi ba muy ñëw bañ koy distribuer ba sénégalais bu nekk di jot sa bouteille 100 jours day mat. bu doon ci réew mi lañ koy defaree sax passé commande bi defar ko distribuer ko rek xaju fi kon loo xam ne buñ la waxoon sénégalais bu nekk benn bouteille si nga koy jox sax mënoo ko kooku ku la wax nga réaliser fi loo xam ne loxo da koy laal vraiment ki la koy laaj kooku bu paree dañ ko war a yóbbu fan dem faji ko parce que loolu xel nanguwu ko. waaye man bi ma seetaanee président de la république mu ne moom deful bilan ma ne man de dinaa fekk maa nga ca Màkka maa ngi nuyu ñëpp sax ci loolu di ñaan yàlla mu nangu ñaan yi. ma ne bu ma demee Sénégal man dinaa woote conférence de presse te dinaa def bilan man ci 100 jours yi. naam président de la république deful bilan mais man de damay def bilan te bilan boobu su ma ko defee ba pare jàpp naa ne mboolem peuple Sénégal dinañ nangu ne bilan am na te bilan bu musul am sax am na. loolu lañ ciy jëkk a wax mooy dafa am lu ñuy wax bilan matériel am lu ñuy wax bilan immatériel. bilan matériel nag ñun Sénégal moom la ñuy gën a jël di ko waxtaanee Ablaye Wade defar na fi aéroport Ablaye Wade defar na autoroute Macky Sall defar na TER defar na BRT mais bilan matériel daanaka amul solo lool te bu amee solo sax dafa nekkul loo xam ne benn président de la république mën naa taxaw mu ne bilan matériel bii man maa ko defaral Sénégal 100% mënu ko. lan moo tax mënu ko mooy tey aéroport Diass soo ko doon wax da nga koy boole ci réalisation yi nga xam ne Ablaye Wade moo ko fi bàyyi waaye soo calculé woon li Macky Sall magistère u Macky Sall liñ fay ci AIBD magistère u Ablaye Wade bi ko réalisé fayu ko ci. soo doon jël maa ngi dégg rek barki démb dàmbooj di ko wax li Macky Sall réalisé ci Sénégal muy lu mel ne TER lu mel ne BRT lu mel ne stade Ablaye Wade tey jii li ci Diomaye war a yenu di ko fay ci magistère am Macky Sall mi ko réalisé du ko ci fay. waa léegi am mbir micro bii ki ko waxaale ko ba mu normal ba xam prix bi ñaata la ak lépp ak ki ko fay buñ ko doon xëccoo kan moo ko moom. normalement kon dañuy wax ne ki fay moo ko war a moom kon bilan matériel bi sax da nga dul xam boo ko doon moomale président yi ana kan ci président yi nga koy moomale mais 100 jours yii ñu am
dafa nekk 100 jours yoo xam ne képp kuy doxal sa xel tey xool di nga gis ne Sénégal am na 100 jours yoo xamante ne musu ko am ci histoire am ñu njëkk koo tàmbalee rek ci am nañ président boo xam ne tey amul benn ndombal tànku parti politique bu mu làmboo bu dul nekk président de la république loolu 1960 ba 2023 Sénégal musu ko am mas na maa dégg nag président Macky Sall daat ne bilan matériel moo baax waaye bilan immatériel du dara man bis boobu nag la croix Macky Sall génne ko ci ëttu borom xam-xam yi moom man dootuma ko jàppee borom xam-xam ci sama dund. parce que Macky Sall mi taxaw daat ne bilan immatériel amul xamul ne moom mii wax bilan immatériel la ku laajoon Macky Sall ana yow fan nga teg di fanaan ci palais bi te man du ma fa fanaan ngay yónni gendarme yi ñuy daw te man du ma leen yónni ana lan la est-ce que lu matériel la Macky Sall di génnee ne lii la wala lu immatériel moo tax mu man loolu kon dëgg-dëgg mbir mi du matériel bu ñuy laal mais lu immatériel la lu immatériel loolu nag nañu xool président de la république boo xam ne day politique am parti lan la daan coûter Sénégal ak lan la daan yàq ci xar kanamu démocratie Sénégal Senghor ak Mamadou Dia moo seere woon parti bi Senghor seere réew mi mais bëggoon a am accès ci parti bi tax na bakkan yu bari des parce que xeexu Mamadou Dia ak Senghor boo ci dindee seen parti politique mu jeex kon coûté na Sénégal lu bari président boo xam ne dafay am ay position ci politique ñu jógee ci Senghor Sénégal mujjul régler problème boobu Abdou Diouf ñëw xam nga parti socialiste jamonoy Abdou Diouf fan lañ daan defee seeni réunion biir assemblée nationale le parti socialiste daan organiser ay réunion politique am boo demee ci mémoire Abdou Diouf bind na ko fa Sénégal mujjul am sansu bénéficié woo ab président boo xamante ne moom day nangoo nekk président Sénégal rek mais du nangoo bokk bàyyi politique ak ay position politique Abdou Diouf nekk fi ba jóge fi Sénégal amul sansu am loolu ñu indi Ablaye Wade moom demul assemblée dafa def ay réunion politique am mais biir palais de la république la daan jël di fa organiser ay réunion politique di fa sabar di fa def ay ndaje politique am ba 12 ans yi fi Ablaye Wade nekk yépp Sénégal président bu am ay position politique nekk président parti nekk président Sénégal loolu lañ amoon Macky Sall bi mu ñëwee moom moo gën a dee ñëpp day taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi di def discours à la nation li ci ginnaawam lépp marron bees la koy def ñëpp gis nañ ko maanaam nga xam ne dafa jël maanaam drapeau Sénégal yemale ko ak drapeau APR foo gis Macky Sall da ngay gis drapeau Sénégal nii ñu ne lii mooy drapeau Sénégal bi mu séq ak Sénégalais yi waaye lu marron bees lee mooy marron bees bi mu séq ak waa parteem nga xam ne da nga dul xam Macky Sall sax moom APR ak Sénégal lan moo ko ci gënal loolu lañ doon dund ñu koy jooy ca Senghor fajuwut di ko jooy ci Abdou Diouf fajuwut jooy ko ci Ablaye Wade fajuwut jooy ko ci Macky Sall fajuwut bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw toogee dana jërul ngeen koy jooy man may naa leen loolu gratuit man du ma nekk président benn parti du ma nekk ci benn diriger benn parti wala lenn ci benn parti président Sénégal kese laay doon sénégalais yi rek laay doxalal loolu jàpp naa ne bilan la boo xamante ne mën nañ cee teg baaraam ku ko mas a am depuis Sénégal di Sénégal ak léegi na ma ko wax kon jàpp naa ne képp ku doon xaar bilan ci 100 jours yi loolu Bassirou Diomaye Faye réalisé na ko ci 100 jours yi nu génn ñu ñëw ci deuxième point bi nga xamante ne mën nañ ko boole ci 100 jours yi mooy dund nañ 100 jours sans transhumance wala déet Sénégal am parti am élection yu bees ñu doxal 100 jours sans transhumance loolu Sénégal def na ko Abdou Diouf demeewul woon noonu Senghor demeewul woon noonu Ablaye Wade demeewul noonu te Macky Sall it demeewul woon noonu te Bassirou Diomaye Faye en tout cas bi mu fi toogee ak tey 100 jours sans transhumance ana lan moo waral
Bassirou Diomaye Faye man fee toog 100 jours amul benn gan bu ko gane si ne ko damay transhumé ak lan la sénégalais yi doon perte ci transhumance. Transhumance mooy li gënoon a metti sénégalais yi parce que da ngay xool ba xam ne nguuru PDS kat vraiment mérito wuñ doxal Sénégal nga ne léegi damay xeex waa PDS ñu jóge fi ma indi beneen équipe bu leen gën nga jàpp ne équipe bi leen gën mooy APR. boo xeexee ba ne léegi nangu naa nguur gi ci loxol PDS nga caabi bunt bi waa APR ñooy tijji fenêtre bi waa PDS jaaraat ci fenêtre bi duggaat toog yow doo gis ci changement bi lu dul xeex bi nga ci xeex dee yi ci xale yi dee kese mais même personne yi nga doon xeexal pour duñ gouverner du Sénégal ñoom ngay gis ñuy gouverner ba léegi parce que dañoo transhumé taw nekk na loo xam ne sénégalais bañ na ko parce que dañ koy wooyee wor di ko wooyee ku gëmul dara. Idrissa Seck doy na ci benn exemple ci transhumance mooy dem na élection 2019 raafal région de Thiès ci lu matul at mu transhumé dem fekki parti pouvoir bi mu transhumé Idrissa Seck ci la mujj a gagné bureau politique am mënatul gagné bureau politique am local législatif présidentiel lan moo tax mënatu ko gagné parce que sénégalais yi ñoo mer ci transhumé bi mu transhumé ñu di ko sanctionné parce que da ngaa transhumé kon sénégalais peuple Sénégal dafa yàgg a bañ transhumé te amu ci woon menn pexe kon bu ñu defee 100 jours sans transhumance war nañoo jàngat ana lan moo tax sans transhumance ci 100 jours mooy Bassirou Diomaye Faye dafa falu poste yi mu jël ko di ko jox ay nit ñoo xam ne xaarul ci ñoom lu dul njub xaarul ci ñoom lu dul xam-xam xaarul ci ñoom lu dul intègre jàpp ne ñii danañ liggéeyal Sénégal waaye bu fekkoonte ne danaan damay xool ki nga xam ne mën na maa gañeel bu boobaa ñi ko mën a gañeel da ciy am ñoo xam ne bokkuñ ci parteem ci parti bi daanu lañ bokk te da leen di jëli loolu dafa bokk ci li tax transhumance amul parce que nañu delluwaat ci ginnaaw jamono Senghor parce que dañuy def histoire politique tey tuuti suñu masaan di laaj réew politicien day wax ne waaw man de yéen Sénégal da ngeen a am problème mu njàng da ngeen a am problème mu santé da ngeen a am problème mu wér-gi-yaram maanaam santé da ngeen a am problème mu économie da ngeen a am problème mu liggéey chômage maanaam dajale problème mu sénégalais yëpp di wër di campagne di ko wax. ñu ne ah Ablaye Wade de xam na suñuy problème nañ ko jox Sénégal bu ñu ko joxee dina régler problème mu sénégalais yi Ablaye Wade bis buñ ko wateelee bu demee conseil constitutionnel day waat ne moom dina topp lépp bu waatee ba pare ba dem palais nag ba nga xam ne ñoom politiciens yi ñoo wéet dañuy jël programme bi ñu doon doxal pour sénégalais yi fal leen ñu xotti ko daal di génne carte électorale Sénégal lal ci kaw taabal ji daal toog. daal ne waaw ku bëgg a gañe Daaru Musi nooy def ñu ne laa Daaru Musi day boo wooyee Diagne Fada am nay nit te yàgg na fa tam maire la fa sax boo ko wooyee mu mën naa fexe ba ngay gañe Daaru Musi mu ne wool leen ma ko ñun sénégalais yi lu ñuy wax président de la république mi ngi consulter benn doomu Sénégal bu tudd Diagne Fada xam naa da koy xool ndax nangam fekk boo ñëwee da lay wax man damaa bëgg di gañe Daaru Musi nu may def ba koy gañe mën nga ko mu ne waaw man kay boo ma falee ma man ko mu ne la léegi dama lay jox ministre de la santé ministre de la santé am na ay fonds yu fa nekk mais fonds yooyu bul ci lijjanti kuy dee bul ci lijjanti kuy dund bul ci lijjanti ku feebar bul ci lijjanti ku sonn sa bët yëpp na nga ko teg Daaru Musi te fexe di fonds yi di dem Daaru Musi militants yi di bég su élection jotee ma gañe Daaru Musi nga ne ko oui monsieur le président d'accord naa mu ne la léegi kon jëlal ministre de la santé del xëy santé waaye say résultat Daaru nga koy xaar daal dina waaw ku bëgg a gañe Louga ñu ne Louga di Aminata Mbengue Ndiaye fa ne ak ko maîtriser mu ne wol leen ma su ñëwee mu ne ko waaw yow est-ce que mën ngaa fexe ba may gañe Louga mu ne waaw mu ne ko léegi dama lay jox ministre de la femme am nay fonds am nay privilège waaye lijjanti loowuma la problème mu femme lijjanti loowuma la dara yow daal fexeel bu élection jotee naa gañe Louga fonds yaa ngi noonu mais say résultat xaaruma ko ci ministère bi maa ngi koy xaar Louga
Aminata Mbengue Ndiaye li muy def day tijji ministère bi dem Louga ku jàng ak ku jàngut faalewu day yanu rek di nommer ba ministère bi nag kekk borom CV yi nga xam ne dañoo jàngi woon di xaar ñoom mérite ñooñu ñooy nekk ci mbedd yii di ambila ñooy jaar ci gaal gi ñooy jaay ay ndaamaraas ñooy nekk ci mbedd yi di taxawaalu ngay wax ñu naan la pourtant man am naa master mais mënumaa liggéey parce que Sénégal master liggéeyu fi jege borom parti politique wala ko ab politicien mooy tax nga liggéey noonu la Sénégal doon doxe mën naa koo topp noonu boo nee ku may jël Kaolack ñu ne jëlal Ablaye Diack wala jëlal Mariama Sarr nga ne waa ku may jël Casamance ñu ne la wool Ablaye Baldé boo ko jëlee wala Robert Sagna mën na ko Kaffrine nag ñu ne dama la woo Ablaye Seydou Sow boo ko wooyee mën na ko loolu moo nekkoon problème bi ñu daan fondé gouvernement Sénégal léegi bu élection jotee lan ngeen daan gis mooy xool leen Sénégal histoire Sénégal bépp chaque élection ak remaniement élection bu jàll président bi day def remaniement lan mooy remaniement bi mooy ñi nekkoon ci biir te gañe wuñ nañ génn ñi nekkoon ci biti te gañe nañ dugg si lii mooy remaniement dàq nañ fi Aminata Touré ci premier ministre parce que da ngaa gañewul Grand Yoff kon est-ce que biñ koy nommé problème mu sénégalais yi lañ ko doon xool wala mun jël alalu Sénégal léegi neexal ca waa Grand Yoff pour bu élection jotee mu gañe lii moo nekkoon Sénégal ci luñ mën a laal ak loxo président Bassirou Diomaye Faye bi mu ñëwee falu ana nan la def am na benn doomu Sénégal boo xam ne ñu ngi koy wax Jean-Baptiste Tine mu nekk ministre de l'intérieur est-ce que sénégalais yi xam nañ ne bis bi mu ñëwee conseil des ministres ci la njëkk a gis Bassirou Diomaye Faye ci la njëkk a gis Ousmane Sonko man moo ma ko wax ma ne ko kon bi ñu falee Diomaye ak président Sonko lan nga doon xaar yow monsieur le ministre mu ne ci sama xel de njortoon naa ne dinaa jóge waar Russie ñibbi si Sénégal mais mosumaa xalaat sax nit ñi xam nañ ma xam guñ may jële sax di wax ak man ba may fal dégg nga dinaa ci ñëwaat am na ministre bu ñuy wax Mabouba Diagne di ministre bi nga xam ne moo yor agriculture conseil des ministres ci la njëkk a gisante Sonko ci la njëkk a gisante ak Bassirou Diomaye Faye amante wuñ mbokk amante wuñ xarit amante wuñ ay wëllëre amante wuñ ay numéro téléphone CV ak jaar-jaar buy wane ni kii borom xam-xam la loolu moo tax ñu recruter ko dugal ko ci biir gouvernement am na ministre bu ñuy wax Ousmane Diagne di ministre de la justice bi ñu ko bëggee fal man am naa ay écho dañ doon woo ay avocat pour laaj kan moo am numéro am pour ñu contacter ko ba xam ñu mën koo consulter pour def ko ministre amul benn relation bu mu am ak Bassirou Diomaye wala waa Pastef kenn te wóor na ma ne ci conseil des ministres ci la njëkk a gisa Diomaye ci la njëkk a gisa Sonko mais jaar-jaaram ci justice su Sénégal moo tax ñu am preuve que ne kii ku jub la manees na koo dugal ci gouvernement ñu jël ko dugal ko mu liggéey noonu laa ko mën a waxee ci ku mel ne Abdourahmane Sarr mi yor ministre économie su fekkonte ne dañuy xool sax ci côté position politique mën ngaa wax ne position politique yi mu doon jël ak yi Ousmane Sonko nekkoon dañoo opposé wu waaye gis-gisam ci wàllu économie ak gis-gis bi Ousmane Sonko am ak Bassirou Diomaye Faye muy programme Diomaye président dañoo dëppoo ñu dem jëli ko nii xamante nii relation nii dara ñu jël ko dugal ko ci biir gouvernement muy liggéey lii ma wax nii ay tur laay tudd ay fee laay wax ku ko mas a gis ci Sénégal ci 1960 ak tey na ko wax loolu kon bilan la mooy sénégalais yi jox la seen réew yow leer na le Jean-Baptiste Tine boo ko ne woon dama la indi juróomi nit ma def la ministre amuli nit parce que ku dund 60 ans ba retraité mësoo def politique mësoo def réunion politique xamoo luy militant xamoo nu ñuy wutee militant kooku kenn falu la pour nga mën a def benn récompense ci wàllu politique loolu mën naa ko boole ci bilan immatériel bi nga xamante ne Sénégal am na ko ci 100 jours yii te xamuñ ko woon ci réew mi loolu nag Diomaye Faye doxalee
doxale ko muy bi ñu xeexee ba jël affaire bi teg ko daf ne lii de xam-xam laa koy joxaat waaye du ma ko séddale kii moo sonnoon kii moo sonnoon kii moo sonnoon nii laa koy séddalee. kon bu fekkente ne poste bi moom yow boo ñëwee transmettre tamit transmettre indaale seen waa dëkk taxul nga jot poste kon doo transmettre parce que kuy transmettre poste lañ la dik ministre wala DC wala nga yaakaar ko fa loolooy tax nga jël say nit jël say mbootaay ñëw seet si président ne ko ñëw naa toog di xaar waaye bu fekkee président dafa ñëw dagg cordon ombilical boobu mooy fal ñoo xam ne amuñuy nit nañ waxante dëgg. mën naa laa wax ci 25 ministres yi nekk ci gouvernement président Bassirou Diomaye Faye bii bu ci dul Birame Souleye Diop kenn miinu ci gagné kenn ci ñoom miinul gagné El Malick Ndiaye dafa perte local perte législative fam dëkkoon terewul compétence ak xam-xam may na ko mu nekk président mu nekk ministre. Abdourahmane Diouf dem na local defe naa demul local mais dem na législatif xam nañ lam am dem na wuti parrainage ci présidentielle bi amut mais niveau xam-xamam moo tax mu nekk ministre parce que dafa am lu mu bind ci enseignement supérieur monsieur le président de la république gis ko daa di ne kii de lii mu bind nii dama koy jëli ñëw mu doxal ko mu wuute ak liñ xamoon ci président Macky Sall parce que Agripol yi président Ousmane Sonko moo ci bindoon 2018 ci élection 2019 programme am dem leen xool ko Macky Sall gis programme bi Macky Sonko am ci Agripol yi mu daal di bàyyi bañ def élection ba noppi 2021 mu structuré ko daal koy sàcc daal koy def Agripol yooyu sax dinaa ci ñëw parce que yaakaar naa ne yëgu leen ne am na ku fa nekk lu xoromu la nag waaye waa APR sañ nañ lépp koo xam ne président de la république dafa bind décret conseil des ministres wàccee ko moom mu ne wàccut waaw nee na wàccut de ñu ne dañuy def passation de service démb la woon de ki muy defal passation de service ànd ak commissaire bi koy installé ñu yegg mu ne moom yëgul woon ne wàcc na waaw nee na daal moom mënut a demee noonu daal waaw mooy DC général du Agripol yi ñu koy wax Djily Mbaye Lo dinaa ci ñëw nag parce que bu ma ci soree day yàq sama waxtaan te loolu yëkkatiwu ma waaye Abdourahmane Diouf bu doon ay nit ak mbooloo yafe naa ne Sonko du ko jël di ko dugal ci gouvernement mais xam-xam ak dayo moo tax ñu mën koo recruter dugal ko ci biir gouvernement ne ko ñëwal nga liggéey niki noonu laa ko mën a jëlee kon Sénégal dañ daan def bu ñu tollee fii dañuy def partage gâteau maa am nit ca Louga maay jël ministre bii maa am nit Bambey maay jël fii Aminata Tall moo nekk Diourbel mooy jël fii Iba Guèye moo nekk Mbacké kaay jël fii Moustapha Cissé Lo Touba yaay yor lee ñi jàngut sax nga xam ne mënuñoo falu dañuy am quota daal di jël seeni mbokk roof ne sama najaay la am na xam-xam kii sama bàjjan la am na xam-xam ñu dugal man de yaakaar naa ne président bii fi nekk biñ faloo ak léegi gisaguma kenn koo xam ne maa am na quota yaakaaruma ko kon ana quota yi ndax Farba Ngom de yaakaar naa li Guy Marius Sagna daj pour Bassirou Diomaye Faye toog fii mu toog Farba Ngom daju ko pour Macky Sall falu Amadou Ba Pastef lim daj pour Diomaye Faye toog fii moo nekkoon mandataire am Farba Ngom dajul genn wàllam pour président Macky Sall toog Farba Ngom da doon fal DC di ko dàq di fal ministre di ko dàq léegi kon lan moo tax boo masaan sonnal Macky Sall même bu doon ab nilaar bu jàngun nga sax ñu ne la demal woo sa bàjjan ñu fal ko ndax yaa sonnoon tey jii dem leen xool biñ falaw 100 jours yii est-ce que Guy Marius Sagna coono bi mu doon sonn pour Diomaye Faye falu may na ko privilège yu mu amul woon wala déet dem leen xool Amadou Ba Pastef ba xam am na ko wala déet dem leen xool Abass Fall ba xam am na ko wala déet foofu nag dinaa ci taxaw tuuti parce que doo xam ci ñett yi ma wax ñett yi may bëgg a wax kan nga war a gërëm sax muy président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne biñ ko falee au lieu que mu jël mbir mi def ko partage gâteau mais daf ko jël doxale ko noo xam ne nii opposition bi sax amul lu ñu wax doo xam moom ngay gërëm ak monsieur le ministre président Ousmane Sonko
wala da ngay gërëm sénégalais yi nga xam ne woo nañ leen ci engagement pour ñu ñëw liggéeyal seen réew ñu nangu. parce que tey ku mel ne Jean-Baptiste Tine mii ma tudd man wax na ma ne biñ ko ne kaay nga ñëw nekk ministre daf ne waaw man politique waaye de bu doon mu ne bu doon politique de ñii ma woo nii ne ma kaay liggéeyal Sénégal duñ ma woo parce que man politique gu ma tax xamuñu ma kon woowuñu ma ndax politique. waaye daal ne waaw man ma dem ba retraité nii ba am samay tool war a bay ñu jékki-jékki bëgg maa dugalaat ci ay réunion ay conseil de ministre ay xëy liggéey waaw man teema toog rek ba continuer sama mbay mi waay uuf samay doom liir samay téere daan ne déedéet ñu def sacrifice bu toll nii xamuñu ma xamuma leen ñi romb sénégalais yëpp ne man maa leen doy nañ leen ñëwal ñu liggéey may xool samay tool ak samay doom du ma ko def sacrifice bi Sonko def Diomaye def ko sacrifice boobu laay def daan ne nangu naa. Mabouba Diagne man barki démb laa jógee Lomé fam nekkoon bureau ba mu nekkoon banque bi mu yoroon di ko jiite jàpp naa ne moo dàq fuuf doon ab ministre. nga jël engagement ñu woo la nga bàyyi sa privilège yëpp ñëw engagé wu di liggéeyal Sénégal loolu tamit dañ la ciy gërëm ku mel ne Ousmane Diagne tey liggéeyal na Sénégal ba retraité te li ci gën a neex mooy ay Ousmane Diagne ay Jean-Baptiste Tine ay colonel Birame Diop tamit ci ñi nga xam ne amuñu woon benn relation ak waa Pastef ci la bokk ñu jël ko jox ko forces armées te forces armées c'est la première fois ci histoire du Sénégal ñu jël forces armées dénkaat ko ab général ay dentiste ak ay yooyu lañ ko daan dénk waaw loolu moo fi nekkoon ñooñu Sénégal da leen a naroon a perte parce que ay nit yi dëgg lañ ay Serigne Gueye Diop Sénégal mënoon na leen a perte ba faw Sénégal da doon perte Jean-Baptiste Tine ci xam-xamam ci njubam ci expérience am ci léppam da ko doon perte da doon perte Mabouba Diagne parce que da doon dem génn di servir yeneen i réew bàyyi sunu réew da doon perte ku mel ne Ousmane Diagne mi ministre de la justice parce que demoon na frigo ana ay Souleymane Déliko ñi juboon ci justice bi ñëpp Sénégal da leen doon perte ñu génn li leen jëlaat indiwaat leen ba Sénégal mën leen a bénéficier woo mën leen a jariñoo loolu mën nañ cee gërëm Bassirou Diomaye Faye mi leen woo ak président Ousmane Sonko mais mën nañ leen cee gërëm ñoom tamit parce que bu leen neexoon bañ ndax ay mag lañ ta suur nañ ba pare parce que en général amatul lu ko ministre mën a yokk day tedd ba muy dee noonu la demee kon mais du ma gërëm ñaar ñooñu bàyyi militant Pastef bi nga xam ne tey dama koy wax yow mii boo demoon sa benn xaritu tubaab wala sa benn xaritu naar ngeen toog nga ne ko sunu réew dañoo amoon ay élection bi ñu jàllee président de la république bi fal na ay ministre mais 6 ci ñoom mosu leen a gis mosu leen a woo téléphone bokkuñu woon ci parteem ba muy présenté livre am ñëwuñu tëj nañ ko kaso sax seetiwuñ ko mën naa am sax binduñu ci seen Facebook ne ko masta xam nga naar boobu wala tubaab boobu lu mu lay laaj xanaa seen président bi dafa amul woon ay nit nga ne ko pourtant moo ëpp ay nit ci réew ma parce que ñi mu àndaloon dañ koo xeexal ba dee ñenn ñi dañoo xeex ñàkk seen poste ñenn ñi dañ leen a yóbbu kaso 2000 ci ñoom dañ leen a yóbbu prison ñenn ñi dañoo exilé wu daw ñenn ñi dañ leen a toroxal bañ na tot mu ne la alors que am na ñii ñu ko xeexal jàmbaar yu ko xeexal nii ba pare mu jël poste yi jox ko ay nit ñoo xam ne bi ñu ñëwee conseil des ministres lañ gisante mu ne waaw nga ne ko loolu da la def mu ne xanaa kon bal tàkk na fetal génn na parce que waxuma la dem kaso de mais liñ xamoon ci xar kanamu politique gu Sénégal ku la politique loon ba mu sotti nga jël ko fal ko ñeneen ñoo xam ne du ñuy xaritam du ñuy mbokkam bal yi dana tàkk fetal yi dana génn loolu moom dana am. nga ne tubaab bi pourtant ñi waroon a xeex muy ñoom Guy Marius Sagna ñoom Abass Fall ñoom Matar Sène ñi waroon a taxaw xeex ne ñun suñu xeex biñ xeex suñ poste yii kenn du ko jël di ko jox nit ñoo xamante ne biñ demee kaso seet si wuñ ñu bokkuñoo ak ñoom ay ànduñoo nag moom politique amoon nañ parti ñëwuñu mu ne la pourtant ñi waroon a génne jaas yi di xeex ñoom ñoo dem ci plateau yi di défendre ministre yooyu ñu fal loolu moo am Sénégal
tubaab bi dana la laaj waa lii nii ngeen def seen réew nan la def ba mën a réaliser woote xeex ñuy xeexal la woote dem kaso ñu dem kaso falu jot nga xañ leen ko fal nit ñuñ xamul te kaasuñu ko ba pare wëlbatiku dem ci plateau yi di ko apprécier di la ci tàccu mu ne dañoo am benn leader politique bu tudd Ousmane Sonko woo sénégalais yi ci don de soi pour la patrie ci la woo sénégalais yi wuyu si ko loolu moo tax mu mën a jël poste politique poste ministère jox ko koo xam ne xamu ko te wóor na ko ne militants yi bu ñu paree tàccu lañ koy def parce que arrangé na patrie bi parce que nag Pastef mooy parti boo xam ne dégg naa ñu bari naan rupture amul Sénégal waaye parti Pastef mooy parti boo xam ne la yàlla defaloon yonent yàlla Isa mooy inni abdullahi ataaniyal kitaaba wa ja'alani nabiyyan maanaam dafa juddu rek indaaleeg yonentam ndax yàlla am na ñoo xam ne dañu bàyyi bañ am ñeent fukki at ma doog leen a yónni Pastef dafa judduwaale rupture xaarul bay jël poste pouvoir di def rupture xam nga nan la judduwaalee rupture mooy fii ku fi mas a nekk chef de parti di dem di laaj réew mi jaar nga ci parti classique yu bari wala nga yàgg ci benn parti classique doog a mën a taxaw Sénégal daal ne dénk leen ma Ousmane Sonko mooy koo xam ne musul bokk ci benn parti def rupture mooy ñëw taxaw di laaj kon Sonko rupture la laaje Pastef ci rupture la judd militants yi ku mas a am sa parti yow yaay wuti sa xaalis cotiser pour mën a doxal sa parti Pastef moo judduwaale ay militants am ñooy cotiser di yor parti bi di def activité parti bi yëpp kon Pastef ci rupture la judd bi mu ñëwee kon rupture boobu moo continuer ba nga mën a fekk bu fekkoonte ne tey dañuy xeex pour politique rek pour falu nan nga mën a wàññee ñaata arrestation la Guy Marius Sagna dund ci nguuru maanaam pour jële fi Macky Sall ñaata mandat dépôt ñaata dóor ñaata saaga ñaata lépp bi ñu faloo amul lenn ci lim doon xeex loo xam ne mën nga ko laal ne lii lañ ko ci jariñ kam doonoon avant ñuy falu moom la doon ba tey ku ko defoon ci beneen parti bu dul Pastef jaas yi dana bari pourtant Guy Marius Sagna moomu mooy continuer toog ci plateau yi di ñaax ñiñ fal di leen tàccu di leen wan ne comme yéen a mën a arranger patrie bi rek ñun ñu ngi seen ginnaaw kon da ngay saluer parti Pastef parce que tey mën na maa wax ne Ousmane Sonko bi muy fal da ngay wax ne xaaju ministère yi bokkuñu Pastef xaaj bi bokk Pastef est-ce que léegi daf ne waaw léegi nag falu naa Basirou kon léegi comme fal nañ xaaj boo xam ne bokkuñ Pastef léegi nag li ci des nag nañ ko ñamal suñu waa kër daal di ñëw ci Pastef na léegi andil naa leen 13 ministres waa léegi nag kon nañ xool nuñ ko séddoowee déedéet biir Pastef ku jëloon benn këyit tey def sondage ci sénégalais yi ne leen ministre de la jeunesse ak sport dañ koy boole kan ngeen foog ne mën na koo yore sénégalais yëpp danañ la wax jox ko Ngagne Demba Touré ñëpp parce que moo jiite GPS am na xam-xam te jeune la jox ko jeunesse ak sport pourtant am na beneen sénégalais boo xam ne parti Pastef la bokk tudd Khady Diène xam-xamam yëpp ak carrière am yëpp mu def ko ci sport Ousmane Sonko day romb Ngagne Demba Touré jox ko kii nga xam ne jàpp na ne xam-xamam am na yaakaar ci ne moo ci gën a màcc bu Ngagne Demba Touré mën na ko am doxalal boo demee Bambey tey dañ koo perte local non dañ koo gagné local laay wax gagné ko législatif muy Aïda Mbodj moo fa nekk allié dafa gagné local gagné législatif gagné présidentiel xanaa kon bu ñu nee ministère nag day dugg nag léegi Bambey ñëpp ali boo ne woon ministère buy dugg Bambey ñu ne Aïda Mbodj pourtant docteur Aline Dione nga jël mi nga xam ne wóor na ma ne moom bu doon Aline Dione dong Pastef du gagné bureau de vote moom foofu parce que moom technicien la xamul politique jàng la xam donte Pastef la bokk ci cadre yi tey boo demee Diourbel nga fekk fa benn sénégalais bu ñuy wax Matar Sène dégg naa ñaari yoon Ousmane Sonko wax ne Matar Sène moo ma convaincre pour ma ñëw ci Pastef man boo demee ci carte d'identité yi nga xam ne ñoo
ñoo déclaré Pastef dañ ca fekk turu Makhtar Sène ci ministre de l'intérieur tey kooku ba Pastef di sosu moo ko sos nekk njaarim sonn fa lu nekk bi ndombal tànk ñëwee njaarim pourtant dañ koo jël jox ko Balla Moussa Fofana ndax lan Balla Moussa Fofana dafa am lu ñu bind mook Ousmane Sonko ñu war koo doxal Ousmane Sonko ne au lieu may jël koo xam ne moom ci parti bi dafa légal am na lu maanaam am na légitimité ci parti bi mais li ma bëgg a doxal ci ministère bi Balla Moussa Fofana moo ko gën a xam kon moom laa koy jox te loolu koo ko defoon cim réew da nga leen dégg pourtant Makhtar Sène mooy wër naan pourtant booy bi jàmbaar la moom lañ ko waroon a jox parce que lim bind la man garaawul loolu mooy Pastef ana tey jii ki nga xam ne moo dugal parti Pastef Mbour ñu di ko wax docteur Diayti première cellule bi am Mbour docteur Diayti moo ko installé bi ñu faloo ak tey jii wóor na ma ne gisul Diomaye déggu ko gisul Sonko déggu ko te faluñu ko te wóor na ma ne fu mu toog ma ngay défendre ñii fi nekk te bu continuer woon nii ba 5 ans ba 10 ans nii la koy continuer ana tey jii ku mel ne Sadikh Top bi ñuy annoncé que ne Diomaye président moom lañ tànn moo nekk suñu candidat Sadikh Top moo ko annoncé pourtant bi ñu faloo ak tey jii est-ce que gis ngeen benn privilège boo xamante ne jëlee na ko ci biir nguur gi pourtant démb rek seen ngeen ko ci télé yi di nekk jamono ma ngay wër fu nekk di défendre ñii fi nekk lii damaa bëgg sénégalais yi xam ne ña fondé woon Amérique àgguñu woon fii ci bëggante sahabatul kiram bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee taxawal l'islam demul jëli ay malaaka demul jëli ay jinne dafa jël ay nit ay moroomam ay mbokkam mu def ci ñoom pas-pas def ci ñoom ngëm-ngëm tabax ci ñoom diine l'islam mu dox pas-pas boobu nekk ci sahaba parce que nag yoon Ousmane Sonko bu waxee ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama référence kon nag jàpp naa ne ay militant sahaba yee war a nekk seen référence lii ma wax nii tey su ma ko waxoon te dindi tur yi xamoo leen tur yi da ngeen ne lii ab yonantoo ko def ak i sahaba te nag Sénégal yàgg na fi jub yàgg na fi baax yàgg na fi dëggu yàgg na fi waaye ci pàcc politique na politique moom jub ak wax dëgg ak yooyu amu fi woon Ousmane Sonko moo andi ci Sénégal di laaj am réew jotoo ci nga jox ko koo xam ne bokku leen ndey bokku leen baay bokku leenu làng bokku leen dara ngeen bokk gëm-gëm rek nga ne ko am jëlal loolu xamuñ ko woon ci Sénégal Bassirou Diomaye Faye moo jot nguur sénégalais liñ xamoon mooy bu jotee nguur wane gannaaw bi mu jotee ci nguur gi jël kaddu yoo xam ne daawu ko seedeel Sonko sax ba mu jotagut ci nguur gi mu di ko seedeel kon ñaar ñii wane nañ ci Sénégal loo xam ne àggul woon ci ëttu politique bi ci diine ji la amoon ak kër sëriñ sa ñoom ñoo ko indi ci ëttu politique bi seeni militant tamit ñoo indi ci ëttu politique bi dem kaso dem bàmmeel ñàkk sa alal mu jot ñu xañ la ko nga tàccu ki la ko xañ ne ko nañ continuer parce que lan don de soi pour la patrie la ñu Ousmane Sonko woo te ci lañ ko wuy si te loolu noonu dëgg la ci ñun bokkut ak Macky Sall mi nga xam ne dafa waroon Sénégal ne leen la patrie avant la partie ñu fal ko jox ko Sénégal mu daan ne la famille les amis le parti la patrie waaw Macky Sall moom ku ne xam na ne fi mu tegoon fameem tegu fa woon sénégalais yi fi mu tegoon ay xaritam ñoom Farba ak ñooñu tegu fa woon sénégalais yi fi mu tegoon ñoom Abdou Mbow mii dégg nga ak gaayam yi nga xam ne parti bi lañ bokk tegu fa woon sénégalais yi après sénégalais yi doog a ñëw loolu moo nekkoon Sénégal buñ kon la partie avant la patrie Macky Sall ko wax mais Diomaye Faye moo ko jëfe te loolu mooy dëgg loolu suñ ci ñëwee kon wax naa li tax 100 jours sans transhumance ñu ñëw ci téeméeri fan yoo xam ne am nañ ay ministre ñëpp def nañ déclaration patrimoine DC yëpp def nañ déclaration patrimoine 1960 ak tey wax leen ma benn gouvernement bu Sénégal ma sa formé ñëpp def lañu leen wax te kenn soññiwu leen
mësul am. ñu jóge ci amul benn ministre tey boo xam ne da ngaa def li ñuy wax cumul de fonction amul. ministre yëpp bàyyi nañ seeni poste ministère seen poste maire wala poste bañ yoroon feneen ñëw nekk ministre kese. Sénégal yàgg amul benn gouvernement laa wax nag maa ko défier bu mas a formé wu Sénégal te ña ca nekk amuñu ay yeneen poste maire doog a nekk ministre ñi nekk ministre duñ sàcc dem pour jéem a nekk maire. C'est la première fois ñu am loolu kon loolu nañ ko boole ci bilan immatériel bi parce que am na déjà acté moom loolu moom bu doon ab saxaar buy dawa départ na dem na yàgg na kooku moom dem na. léegi nag nañ xool ministre yi nan lañ mën a wóoloo Ousmane Sonko ba mu ne bàyyi leen seen poste ministre seen poste maire te ñëw nekk ministre kese ñu doyloo ko bàyyi seen maire ñëw nekk ministre kese. wóor ne yàlla laa wax Ablaye Seydou Sow wala Alioune Ndoye mii bu leen Macky Sall waxoon bàyyi leen seen maire bi te ñëw ma def la ministre kum njëkk a laaj nga ne ko lànkal da lay nax booy bàyyi maire bi boo paree bu la defee ministre war la waaw. te boo bàyyee sa maire yi ñëw di ànd ak Macky Sall mu def la ministre risque yi lay mën a dàqaloo daa bari parce que boo xuloog Marème mu dàq la boo xuloog Farba mu dàq la bu la santeeg njublang boo muy tuut boo ko defut mu dàq la après bu élection ñëwee boo pertee sa gox ñu dàq la mais bu dee Ousmane Sonko di nga xam ne Marème Faye mooy xulool foofa mu lay dàq amu fa am Farba Ngom ca wet ga amu fa te wóor na ne la perte élection ak gagné élection bàyyi wala ci ministère bi li la fi bàyyi mooy boo dee jubal tey liggéey mën nga fee yàgg. loolu moo tax kóolute bi nga xam ne ku mel ne Serigne Gueye Diop tey Ousmane Sonko defu ko maire te pourtant bàyyiloo na ko maire mu bàyyi ko loolu nañ ko boole ci bilan immatériel bi nga xam ne Sénégal xamul woon loolu Sénégal xamu ko woon. suñ ci jógee waaw loolu kon day bokk ci bilan yi nga xamante ne mënees na koo boole ci bilan immatériel ba léegi mooy Bougane Gueye day toog di wax ci Ousmane Sonko ak Diomaye jàpp ne wax ji ñàng na bam ne na ma procureur woo ma ne ko Bougane procureur du la woo li ngay wax Macky Sall mu yóbbu la Rëbës boo ko waxee Diomaye da lay yóbbu RTS waaw li ngay wax Macky Sall ngay dem Rëbës kooku moom ngay wax Diomaye yóbbu la RTS loolu nañ ko boole ci bilan 100 jours yi donte Bougane nit ku mal honnête la moom bëgguma woon a sax wax ci waxam waaye comme tudd naa ko ci baax na parce que man mënumaa nangu yow Bougane Gueye nga toog daal di wax ne am na benn commerçant ca Touba dafa dem Nicaragua donte Nicaragua ba muy tëj kenn jaaratu fa Macky Sall la fi nekk loolu moom du dëgg waaye nee na xam na benn commerçant bu jógee Touba dem Nicaragua kon 100 jours Diomaye yi baaxut xam na benn commerçant bu nekk Sandaga dem na Chine kon 100 jours Diomaye yi baaxut waaye Pape Alé Niang indil na la RTS ci sa déclaration bi ngay def nga ne waaw Pape Alé danaa ko laay gërëm daal koy gërëm ci sa kii dem ca page Facebook gërëm Pape Alé waaye yow léegi benn commerçant ca Touba bu demee Nicaragua Macky Diomaye nga koy xase te yow léegi micro RTS ñëw na sa kii doo ko taggee Diomaye loolu mooy mal honnête moom kay waroon naa wax ne 100 jours yii waay am na benn changement bu fi am bu ma xamul woon mooy man Bougane maa ngi toog di def déclaration RTS ñëw na te man nag doonte loolu ànduma ci ndax moom Pape Alé laay waxal parce que démocratie nag mënut wër da jur anarchie parce que am na ku ñuy wax majj de defe naa ngeen koy wax ah donte nag moom maa ngi leen di ñaan ngeen bàyyi ko xel di ko partager buy woote ngeen koy wuy ji parce que dafa def sacrifice bu rëy mooy jaay sa kër jënd ci oto jënd ci costume jël ci garde corps fas yéene opposé wu loolu sacrifice la waaw kon na ngeen ko dimbali parce que xam naa da cee fàttee sangoo bayre nag waaw mais moom ak Bougane wuruñoo def ay conférence de presse maanaam RTS di fa ñëw loolu moom du yoon parce que nag Pape Alé bu fekkente ne Bougane bu defee nga indi RTS bu majj de defee nga indi RTS
kon nag bu Fuuta Tampi def na nga indi RTS parce que nag ñoo tolloo daraja ci réew mi ay njiitu mouvement lañu rek non nañ waxante dëgg rek lan moo wuutale Bougane ak Fuuta Tampi Bougane du ancien candidat du ancien maire du ancien député du ancien ministre maanaam du ancien dara moom daal maa jiite mouvement rek mais Fuuta Tampi am na mouvement maa ngi koy ñaawlu parce que rafet na nag parce que démocratie la mën nañ koo rafetlu parce que ci 100 jours yi la bokk ci bilan bi la bokk waaye nag man de bu ma yoroon RTS man bu Barthélémy wootee ma dem bu Khalifa wootee ma dem bu Thierno Alassane Sall wootee ma dem bu Mimi Touré wootee ma dem parce que ancien premier ministre la mais Bougane loolu du yoon wax dëgg yàlla non ancien rakale mooy la mais yow xamoo ne kii ci rakale yi la bokk nu mu tuddati Salam Diallo Salam dañ ko rakale de ah oui amoon naa yéene dem Màkka daa tax bee avion yi fay loolu du yoon léegi ñu ñëwaat ci beneen boo xam ne bilan la te ci 100 jours yi lay bokk mooy président de la république damaa wax sànq 100 jours sans transhumance mais 100 jours sans média étranger loolu itam xamuñu ko woon président de la république buñ fal mu def 100 jours amul benn média étranger bu ko dékk micro muy expliquer ay étranger qui que ce soit loolu musul am kon tey bu loolu amee président de la république wax ne waaw li tax ma def ko mooy bëgguma sama génn bu njëkk may wax ak ay étranger damay wax ak sama waa réew loolu jaro woon na correct ak association yi ëmb journaliste Sénégal yi ñu bind ab note remercier président de la république ci acte boobu mu defal presse su Sénégal te xamuñu ko woon loolu jàpp naa ne waa journaliste yi da leen a sape mais nañ ko def parce que liñ xamoon nag mooy président de la république buy wax du sóoraale sax ba xam Sénégal la koy waxee wala feneen la koy waxee kon nag loolu rupture la boo xam ne Sénégal xamu ko woon te xam na ko tey leneen li ci des mooy toog 100 jours demoo France 100 jours sans transhumance 100 jours sans média étranger mais 100 jours sans France waaw danañ ma ne nag Diomaye demoon na France déedéet demu fa taal avion bi ne maa ngi seeti Papa Macron loolu Diomaye defu ko africains yi ñoo ne dañoo war a waxtaan tey jii suñu ndaje mii sama conférence de presse ngeen ñëw mais ñëw relais taxu leen a jóg bu ma ne woon Sénégal 7 la wala Seneweb la wala feneen dem da ngeen di ñëw seen yoon ci fuñ koy defee Diomaye président africain yi ñoo doon daje ñu ne France la ñuy dajee sema yoonam ci fuñ koy defee mu dem fekki ay chef d'état africain ay moroomam looloo ko yóbbu France mais taal suñu essence daan ne maa ngi seeti France loolu moom ci 100 jours amagul kon loolu tamit nañ ko boole ci rupture bi ba noppi taal sa avion bépp chef d'état bu nekk Afrique te ñun dañuy woote panafricanisme ñu jël Cheikh Anta Diop def ko muy suñu idole jël Thomas Sankara def ko suñu idole kon donc normal na nga nuroog esprit bi ngay woote nga dem wër ci chef d'état africain yëpp seet leen loolu dafa bokk ci bilan immatériel boo xamante ne mën nañ koo tuddal Bassirou Diomaye Diakhar Faye léegi kon Sénégal am nañ tey président boo xamante ne bokkul ci benn parti politique mënoon nañoo xeex bay bëgg a dee ñu doog koo am nañ ko Sénégal am na président boo xamante ne def na déclaration patrimoine am xam nañ ne lii la am te defloo na ko ay ministre am defloo ko ay DCM am nañ président boo xam ne ministre yi mu fal wóor nañu ne ci ak bëgg Sénégal ak am yaakaar ci ñoom ci la ko teg mais tegu ko ci benn calcul politique loolu Sénégal xamu ko woon Sénégal
am na tey président boo xamante ne maanaam Sénégal am na président boo xamante ne wóor nañu ne amul benn complexe ci ay français wala mu am ko ci ay riche wala mu am ko ci ay naar wala mu am ko ci kenn. loolu dafa nekk loo xam ne Sénégal xamu ko woon lu jiitu tey ñuy woote lii nga xam ne mooy parti Pastef. suñ ci jógee am na loo xam ne nuru na matériel mooy waaye du ko wala du doon 100% matériel mooy nga ñëw ñu ne la looy def nga njëkk a xool ki gën a néew doole ci biir askan wi muy ab baykat nga xam ne dañ ko mëstafaale musuñu koo def dara nga ne dinaa fexe ba bor yi ma ko ameel ma fay ko dinaa fexe ba problème am yi mu am ñoom laay njëkk a régler seeni jafe-jafe muy baykat yi fexe ba engrais bu doy am te yomb mais li ci neex mooy nga ne man kat formé gu ma nit koo xam ne wóor na ma ne bu ma ko joxee engrais bi du ko sàcc waaye fekk naa fi ñu gën a maandu ci tey ci république bi muy ay soldat jël naa engrais bi kon ma jox leen ko nañ fexe ba baykat ba gën a néew doole na ci jot. loolu xamuñu woon président de la république buy doxale noonu ak ay néew ci doole suñ ci doolee li fi jaar ci tabaski bi ci volonté bi ci El Malick Ndiaye jaare suñ ci doolee président de la république boo xam ne dafa xam ne nawet a ngi nii di ñëw mbënd maa ngi ñëw te mën naa bari waaye man de awma temps pour defar parce que sama digganteeg li fi des sama diggante ak mbënd mi dafa gàtt mënuma koo régler waaye li ma man mooy chaque mois ma génn yor sama bale di bale mbedd mi di sécurité tunnel yi ak canal yi pour sax ma mën a wane ne def naa li ma man pour ne lii laa man moo fi xaj lii laa fiy def. loolu itam bokkul woon ci yi nga xamante ne xamoon nañ président de la république boo xam ne noonu la doon doxale ak ay askanam suñu ko toppee day bari léegi nag lii li tax mu am solo te mat a wax mooy sëñ Tuubaa dafa wax ne nafsi taqoodul hijaaya dëhërakal faras walam aqul fii isay an mislasal xaras mu ne sama bakkan bi mu ne daal bakkan boo xam ne dafa jiital am xel xam nga li jiitum lu war a normal mooy xel moo war a jiitu mu ne bakkan bu jiitum xel comme ni ñuy jiitale aw fas mu ne waaye garaaw na de loolu ñu ne waaw mu ne waaye li ko gën a garaaw mooy walam aqul fii isay an mislasil xaras maanaam waxoo dara mel ne loolu dafa normal Sénégal lii fi am nii te amu fi woon loolu su fi jaaree dañ koo war a xàmmee xam ko noté ko président bi xam ne xam nañ ko askan wi xam ne lii xam nañ ko parce que nag États-Unis d'Amérique ñi ko fondé boo seetluwaatee dëgg sax leaders yi ñoo nekkoon autour mais du population bi mais population Sénégal tey ñooy population boo xam ne ñoo mën a ñëw ci bureau de vote ñu tegal la ñaari bulletin ne la bulletin bii ab milliardaire moo ko moom waaye njort nañ na jubut bulletin bii nag ab pauvre moo ko moom waaye njort nañ ne ku jub la nga romb bulletin milliardaire bi jël bulletin pauvre bi wate ko loolu la peuple Sénégal def muy entre Amadou Ba ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon peuple boobu peuple bu xarañ lañ bu yeewu sacrifice bi Ousmane Sonko def ci politique dafa fekk mu nampatal parteem bañ mën ko cee topp ñu topp ko ci mais dafa fekk ne sénégalais yi tamit gis nga su mbirum Sonko mii suñ ci doon wax li ci nekk ci ay jaar-jaar ci ay sénégalais kenn mënu la ko wax xoolal imam Thiam mooy Ibra sama imam bi nu mu tuddati imam Mbay Thiam paa bu mi naan booyee boppam booy Thiam dafay wax ne man samay doom buñ dee woon ba jeex ci affaire Sonko bi neex na ma parce que xam naa ne Sénégal man am na benn paa bu ma mas di seetloo di ma jox turu doom yi may seet muy jox turu doom yi ma naan ko kii de nangam ba mu yegg si ci kenn ki ne ma kii nag moo ma ci gënal sëñ Baara ñaanal ko bu baax ma ne ko lu tax mu ne ma dama koo gis ci TikTok bi muy xeexal Sonko wallahi xam naa koo xam ne ñas la sant dëkk lew na magi Cheikh Tidiane ñas mii la ñu koy wax Cheikh Sidi Mouhamad Sidi 2021 ba tey chaque guddi day wird 11111 ismul jalal ndax Ousmane Sonko di woo rakkam Cheikh Tidiane
Cheikh ne ko Sonko laay waxal tee ngaa wax ak moom mu ne mukk déedéet du ma wax ak moom ñu ne ah waaw ni nga bëggee Sonko lu tax doo wax ak moom mu ne déedéet jëru ko moom day jaamu yàlla ci Sénégal may jaamu yàlla ci moom. noonu laa xamee ay sénégalais yoo xam ne sama benn xarit bu ñuy wax Mouhamed Diop ak yeneen ñaari xarit yoo xam ne léegi laa leen menacé ne leen bu ngeen ma joxut ku ne 1 million dinaa leen tudd ci micro yi parce que li ma xam man ci xaalis mu jaar ci sama loxo wala mu jaar ci ay activités yoo xam ne Pastef fa koy def ñu ciy dugal seen alal buñ leen ko delloo waatoon tabax na immeuble bu rëy bi ñu faloo dama leen ne waa man téema leen a ñaanal audience Sonko recevoir leen daf ne ma ah waaw gis Sonko xanaa ñu fatawoo ak moom ndax bëgg nañ ko de waaye ñu amul lu ma koy doyee man keroog El Malick Ndiaye bi mu ñëwee sama kër am ñoom ñaar laa ko doon nuyoo leen te koy tooñ naan ko kii sëñ Cheikh Thioro xam na ko kii sëñ Cheikh Thioro bam naa ma yaa ngi koy baamu rek lu mu doon ñooñu ay sénégalais lañ yoo xam ne génn seen alal def ko ci parti boo xam ne bokkoo ci bëggoo gis leader bi bëggoo ci poste maanaam buñ la naroon a tudd ci micro bi sax jalal na la nga joxe 1 million pour bu la kenn tudd ci loolu mooy peuple Sénégal léegi peuple boobu nag fii laay jeexale daanaka parce que nu ngi bëgg a yàgg te dafa tàng fii trop donte waxtaan bi ni ma ko bëggoon a teewloo kiiwul parce que ñuy wax ci ginnaaw dafa bari waaye peuple boobu dafa mérito Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu am constitution bu bees boo xam ne moo leen di tënk constitution boobu day méngoo ak li ñu sësiire ci njàng mi ñu jàng ci révolution bi ñu jóge entre ñun ak président Macky Sall ak ñi mu àndaloon ñu sësiire ci ay loi sësiire ci ay doxalin yu bees yoo xam ne dinañ xam ne lii kat mi ngi ci suñu constitution te ñi ngi ko jëlee ci ginnaaw bi ñu xeexee ba noppi lii lañ tëggaat comme constitution parce que li ma gis mooy sénégalais yii politiciens yi mënatuñ leen a nax te ñoo leen raw sénégalais yi xoola majj-majj di jaay sa kër pour mën cee politique te yow barki démb sénégalais yi laaj la benn seul sacrifice mooy wannal say bëgg-bëgg nga ñëw topp Ousmane Sonko parce que dañuy def révolution nga ne déedéet yéen sénégalais yi bàyyi leen Sonko ak seen bëgg-bëgg yi ngeen ñu topp ma bara dafee rek sénégalais yi maanaam sénégalais yi bàyyi la fa sénégalais yi ñoom dañoo am fu ñu toll te loolu boo ko seetee ci bu xeex jotee am na sama benn paa boo xam ne maa ngi koy woo boobu ba léegi pour bëgg mu toog fii ñu koy wax paa Jàmbaar Diouf anam gis nga paa bi mi ngi ci ñaata à l'âge de 72 ans wallahi asim da doon dem front barke alxuraan front la doon dem takk dàll yi dama ko doon ñaan bay jooy bul xeexi maag doomam ñooy ànd front lay dem takk dàll yi taxaw di xeex te 72 ans la am docteur la clinique la yor bu dee alal am na ko bu dee leneen ak leneen am na ko gis nga li mu liggéey ci bi ñuy defal parrainage Bassirou Diomaye Faye ñaata parrainage la man na 400 et plus moom paa bii rek takk dàll yi xëy di ko lijjanti ta maanaam menn mën a ko yëg ci Pastef soxlawu leen sax loolu mooy peuple Sénégal Diomaye Faye ñii ngay dirise loolu nag damaa jàpp ne man téere bu bees constitution bu bees moo leen di dirise waaye du ay constitution yoo xam ne Senghor da koo defoon rek pour aar boppam ak aar nguuram kon maa ngi lay ñaan nga def ab benn référendum boo xam ne dina méngoo ak doomi Sénégal yii fi nekk yii dund ñu saisiré ko révolution bi ñu jóge te référendum boobu maa ngi lay ñaan nga def ci ab benn loi boo xam ne képp ku génn Sénégal pendant 2 ans wala 3 ans ñëwoo fi amatoo fi parti politique te doo bokk ci élection parce que nag Sénégal mënoon nañoo fal Karim Wade tey ñu fal ko ba watee ba pare ne Karim mooy président Sénégal waa léegi bu ñëwul nag dama leen lax supposons rek bu ñu watee woon ne Karim mooy suñ président koo xam ne toog na presque 10 ans ñëwul ci réew mi nga jël ko def ko président de la république léegi boo ko falee ba noppi mu ne la man fii moo ma dàqal toog naa nag léegi da ngay demaat yeneen élection kon loolu il faut ñu sowee ñu ci pour mu bañ a am wala boog sax ñu fal ko ba noppi ñu dem seeti ko yàlla tere nag ñu ne waa ji dee na bu yàgg yéen li ngeen def xamoo leen ko di moo tax réew mi képp ku fi génn at wala ñaari at yu wér tegoo fi sab tànk amatoo fi parti politique wala boo fi amee parti politique tamit amatoo fi élection yooyu bokk
loolu nañ ko waxtaane loolu mu leer parce que ñun nekkuñu fi pour éliminer ay candidats wala yooyu li ñuy woote sax wuute naag loolu mais nag réew mi moo ñu gën a lépp dañ koy aar ci ay loi bi ci des nag mooy lii ma wax lépp ci sénégalais yi la jëm amul lu ci jëm ci Bassirou Diomaye Faye amul lu ci jëm ci Ousmane Sonko ci li mu jëm mooy peuple Sénégal ak néew ci doole ji kon damay ñaan ki nga xam ne kiy jaar ci gaal gi da koo naqari procès bii fi nekk tey mooy procès boo xam ne 1960 ak tey amul ci Sénégal te démontré naa ko ci jàpp naa ne ci lu scientifique ci luñ mën a laal ak baaraam amul Sénégal luñ mas a teg ci Sénégal luy doxalum réew lu gën a jub lii fi président Ousmane Sonko woote te bind ko ci solution amul pratique bu gën a jub ci téeméeri fan yiñ rombagun ni Bassirou Diomaye Faye di doxalee amaguñ pratique bu ko gën a jub bi ñu dalee doxal gouvernement ak tey te yàlla nag dañoo wan ndax li ñu yàlla wan mooy en 1960 ba 2023 mooy 63 ans yàlla 63 ans da ko daanaka mooy atu yàlla ndax yónni na ci yonant maanaam Muhammad ci la judd u liggéey ci am ci soxna nekk ci yonantu jàngale ci xare ci def ci lépp ba faatu ba def ci fatxu mag ba def xajatul wida mooy taxawaayu arafaam bu mujj boobu kon 63 ans mooy at moo xam ne lépp lu ci baaxut dootu baax Sénégal yàlla dañoo bàyyee Sénégal 63 ans ni nii di ñu xool rek ñuy kërti di yéeg ak a wàcc ba 63 ans yi mat 2023 la 63 ans yi mat yàlla ne kaay leen ñu ñëw mu ne mën ngeen a defar kirnaa ñu ne ko mënaguñ ko de man ngeen pusa ñu ne mënuñu pusa de léegi am ngeen justice bu baax ñun koy amuñu ko ndax ñaari junni nit rek ci kaso bi te dañ leen a tooñ am ngeen économie bu baax mukk kay xale yaa ngi jaar ci gaal gi amuñu dara mu ne 63 ans yi lu ngeen fi def ñu ne xanaa wax ak fen ak digaate yàlla daan na léegi yéen ñii doon kërti ci 63 ans yi kaay leen toog leen ne dama leen di andil juddu gu bees yéen Sénégal juddu gu bees googu mooy 63 boo ci dindee 18 boo ci dindee xayu xam nga américains yi arabes yi français yi diine l'islam ñëpp d'accord nañ ne ku am 18 ans bokk nga ci àdduna boo tooñee dañ laa war a tëj pourtant boo jëlee xayu muy dund boo ko minti adadee 18 la lay jox léegi 63 ans dindi ci 18 45 ans lay des kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 45 ans de majorité la dund maanaam 45 ans yoo xam ne majorité maanaam ci lu mu def ci responsabilité loolu la dund 45 ans yooyu na ngeen xam ne président Bassirou Diomaye Faye la 24 mars gi ñu watee jox ko réew mi bis boobu jour par jour ci la am 45 ans maanaam la 24 mars bañ watee ba ca minuit ga ci la Bassirou Diomaye Faye at par at jour par jour ci la am 45 ans 45 ans boo ko adadee mooy aadama 45 laa wax mooy limub aadama mooy ki fondé doomu aadama yi maam yi ñëpp kon Ousmane Sonko mi tànn Bassirou Diomaye Faye xamul woon loolu sax moom boo demee Macky Sall mi yóbbu élection yi jox ko ci datu anniversaire u Bassirou Diomaye xamu ko woon sénégalais yi wate xamuñu ko woon mais yàlla moo ñuy jàngal waka ayin min ayatin samawati wal ardi yamuruna alayha wa hum anha muridun yàlla day def kiimaan yu rëy mais man nga koy romb suba ngoon doo ko gis moo tax yàlla toujours mu naan boroom xel yi laay waxal wala mu wax ba noppi ne in kuntum taqiloon bu fekkee xellu ngeen rek di ngeen xam li ma wax kon lii ma wax nii mbiru baatin la yoo xam ne nekkul lu hasard lan lañ ciy déggee mooy kuy jaar ci gaal gi naqari na nga jàpp ci procès Pastef gone yii di dee ci géej gi ku mu naqari rek nga bëgg mu faju jàppal ci procès bii ñii di wasin ci hôpital yi di am doom di faatu wala ñàkk gu metti gii wala ñàkkum xëy mi wala leneen ak leneen kum naqari Sénégal nga ne da ngaa bëgg mu faju tamit dëgg procès Pastef a ngi nii ñëwal nga jàpp ci tañ bañ koo yemale ak 63 ans yi ñu weesu ñu judduwaat juddu gu bees xam nga lu tax yemale Sonko ak ñi nga xam ne dañ di politique li ko war a wuutale mooy mi ngi mel ne nga jàppub sàcc nga dàqub sàcc ba la doon sàcc dàq ko ba jàpp ko ne ko yàgg sama yaaya yam di ko yemaleeg sa yaay loolu dong lay yem sa yaay dafa def sacrifice pour nga juddu pour ngay dund sacrifice bi mu def pour ngay dund ba kanam xajoon na ci sàcc bi defalu la benn sacrifice daa toog di la xool ba gis li nga gën a baax le mu ne ko coppet daw dem Doha xaw ma Maroc akara xaw fii nu mu tuddati Marrakech la dem tëddi
kon sàcc bi ak sa yaay ni ñu wutee ci jëmm yow ci jëmm ci sa intérêt noonu la Sonko wuuteeg Macky Sall parce que fii ku nekk Sonko xam na ne def na 34 jours de grève de la faim ba kanam mënoon na cee des moo battre record yi adduna bi yëpp ñi def grève de la faim Sonko moo battre record bi ñi ko weesu ñëpp dee nañ ki def loolu perte liggéeyam ñu prescrite ko dóor ko dal ci kaw yi doomam dal ci kaw ay jabaram dal ci kaw ay xaritam ba Abdou Guité naan tooñ nañ la tooñ nañu sa njaboot tooñ nañ say soppe dëgg la kan lan moo taxoon Ousmane Sonko di ko def est-ce que oto la est-ce que kër la est-ce que defu ko woon lu dul Sénégal gii ay nag duñ ko defar ay xar duñ ko defar ay bëy duñ ko defar ab sénégalais koy defar mu jàpp ne sénégalais boobu moom la sacrifié wu pour peuple bi am li mu bëgg pour li ñëpp bokk ñëpp jot ci mu juraloon ko loo xam ne mën naa jël bakkanam kooku mooy koo xam ne mën nga koo présenter en tant que sa yaay parce que def na effort bu ko mënoon a rey pour nga dund Macky Sall nag ak yeneen politiciens yi ko jiitu yëpp yamale naa leen a ko sàcc bu la xool ba jekku la rek ndelli li nga yor di daw parce que mosuñoo def benn effort pour démocratie sax Sénégal mosuñoo def benn effort pour pauvre bi génn ci pauvreté séddoo alal politique tappale rek lañ fi nekke woon kon buñ leen yamale ma jeexale ko rek ci benn paa boo xam ne daa yor ñetti jabar daa di jéng ci jenn jabar ji lool muy ñetteel bi loolu rek maanaam waa dëkk bi dajaloo daal ne léegi daal paa bi dañ koy yedd nag parce que lii daal jaaduwul biñ dajaloo daal di ñëw ci paa bi ne ko daal fekk paa bi toog ci taatu garabam di waxtaan ñetti xaram a ngi tëdd nee xaj baa ngi tëdd nee ñu ñëw ne ko daal góor gi dañuy waxtaan ak yow ñu ne kii mooy chef de quartier kii mooy imam mu ne waaw léegi maa ngi leen déglu ñu ne ñun daal dañoo seetlu ne da ngaa jéng ci sa jenn jabar ji ba mu ëpp ñu bëggoon nga yemale leen nga yemale sa jabar yi daal di jàngi aaya ak yooyu paa bi ne jërul jàngi aaya xaar leen daan ne aawo bi diw aawo bi wuyu xam naa aawo bi yaay Fatima la boo muy tuut daan ne diw mu ne waaw mu ne ko kaay ñëpp a ngi toog de mu ñëw mu sëgg ci moom mu ne ko demal andil ma sama satala gi damay jàpp aawo bi dem andi satala gi ñëw jox ko mu jàpp ba pare ñëpp a ngi toog di xool rek mu daan ne diw mooy ñaareel bi xam naa mooy faala fleur boo métul daan ne ko ñëwal ah mu ñëw mu ne ko léegi yow dama andi ma sama sijaada gi may jàpp gi may jullee ñaareel bi dem andi sijaada gi daa di lal mu des ñetteel bi mu jeng nag mu ne diw est-ce que du ngoone Saliou sax mu woo ñetteel bi diw ñetteel bi daan ne ko waaw nijaay mu ne ay ca kaay mu ñëw mu ne ko sama kurus gi nga may indil ñetteel bi dem rek xaj bi jóg topp ci ñetti xar yi tëddoon jóg topp ñetteel bi mu ne imaam waxal ak ñii buñ bàyyee jeng ma bàyyi jeng waaw waaye li ma ciy dégg mooy ndegam xar boo baaxoon ci moom dëgg du la yemalee te kenn da lay bëgg xàmmee la xaj boo baaxoo ci moom dëgg mu xàmmee la boo jógee mu topp la waaye sàkkaa kon nit te xar ku bonoon ci moom dëgg bu la gisee daw xaj boo bonoon ci moom dëgg di ko dóor di ko dàq bu la gisee daw sàkkaa nit ñun Ousmane Sonko dafa am lum ñu wan te loolu lu ñu teg suñu baaraam la Sénégal manqué na lu ne waaye manqué wuti politicien moom politicien rek ak toog télé bi mbappi ak digaate manqué wuñ ko mais benn politicien boo xam ne ci benn fan def nga lu mën a jël sa bakkan pour sauver Sénégal loolu ci Ousmane Sonko lañ ko gisee te preuve mooy li mu jëlee nguur xañ ko Guy Marius Sagna xañ ko diw yoo xam ne maanaam mën naa am sax ñoom la gën a xaritool ka Jomaay ñoom la gën a mbokkool ka Jomaay ñoo bokk raison ñoo bokk lépp mu xañ leen ko jox ko Jomaay mi nga xam ne jàpp na ne lim koy dénk mérito na ko te mën na ko te ku gis Bassirou Diomaye ay waxam ay doxalinam di nga xam ne wax dëgg yàlla Ousmane Sonko juumul ci liñ ko dénkoon man nag gaañi laa yërëm parce que ñoom ndeysaan dañoo amul temps wu settantal Pastef mënoo jël militant bi gën a ndaw dóor nañ ko rey ko suul ko tëj ko kaso mënoo bàyyiloo benn militant Sonko
benn militant Pastef boo mën a bundu xataal wala nga def ko dara ba mu bàyyi Sonko amut. léegi nga ne romb nga militant yi da ngay dem ba ca njobaxtan la Ousmane Diomaye Faye mi nga xam ne boo nee Sonko ne Diomaye nga ne léegi Diomaye ngay teg xel daal pour mu bàyyi Sonko xam nga ne yeewuwu leen. bu ngeen yeewu woon ngeen jàngat ci 2000 détenus yi nga xam ne dañoo génne kaso biñ génnee kaso est-ce que bàyyi nañ Sonko kii dafa ànd ak magam démb mu ne ma damaa génne kaso maag Sonko ñoo bokk benn jour buñ génn kaso ma ne ko ku njëkk a génn mu ne damaa génn 30 minutes Sonko génn ma ne ko bi nga génnee noo def mu ne damaa dégg ñu ne Sonko génn na demul seen kër de daa daw gàttandu ji Sonko gunge ko ba Sonko egg këram ba àgg kër si dëkkër góor gi nee na doog a dem ñibbi moom ci ku def 1 an prison. kon loolu waykat bi naan maag yow séquñu bàyyante ñoo Sonko dañoo séqut ay bàyyante na ko gaa yi xam te noppalu bawun ko tey bawun ko ëllëg Sonko bu baawoon sax ñibbi Casamance nu fekk ko fa bawun ko de parce que lim ñu wan amul benn politicien bu ñu ko mas a wan tamit dëgg ñun xalamaluñ ko tagguñu ko waxaluñ ko lu dul dëgg parce que ay kilifa lañ mais li may wax ay bis la ay jour ay événement dellu leen ci ngeen xool ba xam Sonko milité na ñu koy tudd di tudd beneen politicien fii ci Sénégal. kon dama koy jeexale rek kon ci Abdou Mbow parce que bëggoon naa koo wax rek mu yaru te dal te yemb man Abdou damaa yaakaar ne daa gëj a sangoo xàmb ya ndax boo toogee naan président de la république day ngandalu kooku te ngay wooyee sa bopp homme d'état cela veut dire que mooy benn boo wéree yaruwoo te ak wéree di laa ko gën a teg parce que boo mënee nekk ak nit yàlla fal ko président de la république sa xol mënu ko nangu da ngaa dof man dama koy jàppe ci ñu wérul ñi parce que nee na président day ngandu la naan damaa woo président assemblée wax naa ko lii Diomaye ngand lu wut Diomaye day ngand Diomaye ngand la ngand Diomaye moo juddoo ca njagañaaw du alali baay du alali yaay du dara volonté ak jàng nangoo jàng moo ko may bac mu ñëw Dakar nekk université volonté ak jàng moo ko may mu def concours nekk inspecteur impôt volonté ak bëgg réewam moo ko mbooleeg Ousmane Sonko moo ko yóbbu kaso 1 an sëqatut jooyut ba mu génn nekk président de la république kon kooku booy wër ngand Diomaye ngand la Abdou Mbow nag man damaa xamut ba nit ñi amee bac moom lu mu doon xoole bay dem université di cartouché ah yow koo xam ne buñ ne woon liggéeyee tax nga jiite nit ñi doo jiite kenn ndax liggéeyoo buñ ne woon xam-xam yi tax nga jiite nit ñi doo leen jiite yow ñi ngay jiite Macky Sall da leen laa forcé mais bu doon xam-xam wala charisme wala base politique wala jaar-jaar Abdou Mbow du jiite dara parce que yow nooy nangoo Abdou Mbow ne moo jiite groupe parlementaire u Yewwi waa benn APR ñi lay indi ngay ñëw nga indaale Seydou Gueye kay bokkul ci groupe parlementaire bi du député waaye da ngaa déggut français Seydou Gueye lay waxal français bi nga wax wolof bi loolu kay foofu la yambare yam léegi nag muy ngand lu naan maa annulé réunion bi wóor na yàlla bu ko waxaatee danañ ko porter plainte parce que yow mënuñu ne di la fay suñu xaalis mardi du férié Abdou Mbow ne da koy férié naan mardi kenn du ko fi defee ndax tam xarit ji la ana yow homme d'état tam xarit lu ci sa yoon mu naan noo tam xarit ji bu waxatee duñ liggéey parce que nangam da noonu la demee léegi nag li ma koy wax foofu lu gàtt la mooy moom mënul Macky Sall def ko député dong mu ne day loyal ak Macky Sall ba ku ko tudd mu jóg dégg nga Macky Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko def ko lim ko def tey muy président de la république mu ne léegi Bassirou Diomaye yow moom pour loyal ak Sonko waaye man mi nga xam ne sagaru député laa bàyyil ma loyal ak Macky Sall Abdou Mbow saa yoo bàyyee Macky Sall ba mu am 50 ans la Diomaye di bàyyi Sonko yéen a ngi ñaan loo ko xërëm nag waaye dem leen muñ gis nga nit buy lu néew ñaqam di liggéey te yàlla tax bu la tooñut mënuloo ko dara dem leen ngeen tëdd nelaw Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko seen ànd bi yàllaa ko lal ak yonent bi ak njub li may tëjee mooy patriote yi nga xam ne nag def nañ ay sacrifice xeexal nañ Sonko xeexal nañ Diomaye xeexal nañ Sénégal xeexal nañ ba toog nañ xam ne lenn rek doy na gàllaaj mooy Diomaye moom du dof waaye Sonko du baadoo la loolu nag wax bu ëmb lu bari la Diomaye du dof
nandite la waaye Sonko du baadoo la waaw benn erreur dong nag la Diomaye def ci 100 jours yi mooy te loolu séeréer yéema ko yóbbante nag ndax Sénégal séeréer sépp rus waaw séeréer si ñëpp rus parce que yow mënuñu ñun bi ñuy xale bu ñuy lépp mburoog soos séeréer la ñuy wax Diomaye falu matul 100 jours muy xeexe ki boulangerie naan day wàññi mburu vraiment séeréer si nee nañ loolu moom wàññi mburu mi kontaan nañ ci mais mënoon ngaa nag bañ a xeex ak boulangerie yi mais nag damay wax séeréer si ne leen Diomaye dañ koo conseil bu baaxul mooy Serigne am njóobeen la fal ministre commerce Serigne Gueye Diop moo ko xelal ne ko nañ wàññi mburu mi parce que yéen da ngeen a seetluwut Serigne bi muy wax annoncé wàññi mburu mi ndund gi Serigne day wax bu ñuy wax dañoo wàññi ciment bi day këj danaan ciment bi wàññi nañ ko këj fer bi day këj ne wàññi nañ fer bi mais bu egsee ci ceeb day ree rek daan ceeb bi wàññi nañ ko de